sama message ci sama maquillage sama rakku jigéen ñi surtout jigéen ñi lan laa leen mën a digal je pense que ku ci nekk ci ñoom xam ne mu ngi def kàttulaayu kàttanam boo xamee ne chaque jour yaa ngi def li nga xam ne moom nga war a def yaa ngi ci yoon bi a jaaraama a jaaraama parce que liggéey bi xam sa bopp dëgg la mais tamit des fois toog célébrer sa bopp mooy lépp loo def ak lu mu tuuti jëlal sa temps nga remercier sa bopp jëlal sa temps lii nga xam ne moom nga waxoon ne bu ma yeggee fii def lii def ko souvent problème bi ne mooy c'est pas parce que réussir woo fi nga doon jëm mooy ne xëj na ba nga fa yeggee taxawuloo féex taxawuloo remercier sa bopp taxawuloo gërëm yàlla taxawuloo remercier ñi nga xam ne ñoo la jàppale ba nga def ko je pense que c'est important c'est comme ku sonn le matin te tooguloo nga noppalu et ñun jigéen dañu mun di dem li nga xamante ne moom laa leen di digal mooy jël leen temps ngeen célébrer pas yu ndaw yooyu ngeen di def parce que ci àddina dara tuutiwul c'est soit lépp dafa tuuti wala dara tuutiwul je pense que dara tuutiwul donc jël leen temps ngeen célébrer seen succès yu ndaw yooyu ngeen di def et ça c'est très important pour ñun ñuy jigéen parce que ñuy toog di noppalu ko ñuy toog di célébrer suñu bopp c'est très important parce que buñ ko mënul defal suñu bopp duñu mun a jàppale keneen pour mu mun ko def keneen mooy suñu góor ñi ak sunu doom yi bien sûr